Dakar ak Thiès Diourbel ak Ziguinchor dinañ dem ci ñaari diwaan yooyu le jox leen yenn ci ay xayma yëfa tukkee professeur Moussa Seydi di def ab taxaw seetlu ci Covid-19 bi ci réew mi moom mi jiite service maladie infectieuse hôpital Fann dellu si waat na ci cas communautaire yeeg ni ñu yokkee ba jéggi dayo jamono ji ak yenn ci ay xayma yi ministère de la santé di joxe bés bu nekk ñu bëri di ko weddi. ci jamono jooju fële ca Russie moom ñu ngi naan am nañu vaccin bi njëkk bi faj jàngoro yi Covid-19 njiitu réew ma di Vladimir Poutine moom ci boppam nee na sax daal dinañ koy essayer ci doomam bu jigéen ba mu dox. wàllum wér-gi-yaram ba tey ak li ñuy duppee sibiru moom nag xeex bi dafa deltu ginnaaw ci réew mi li ko waral mooy mbas mi ba mu duggee ba léegi ñu bëri demootuñu faju région bu Kolda Kédougou ak Tambacounda daanaka téeméer boo jël juróom-ñett fukk ak benn yi amee jàngoro yi sibiru fa la ñu fekk baax bu ñu sukkandikoo ci programme biñ ko dénk beneen nit ponk ca Bambilor ay cité yu bees yu ñu tabax foofule seenub jafe-jafe mooy amunu ay sëkk mu di lu jaaxal lool maire ba fare foofule mu ne askan wi li ñuy faral di def mooy dem ci yeneen diwaan ya leen jege wala yi xaw a xëccu sax ngir dem di fa rob seen i néew te loolee yenn saa yi dina am lu muy jur loolee lépp tënk la mbokk yi nes tuuti ñu yaatal ko. ginnaaw bañ leen nuyuwaatee ba noppi tey jii ci talaata gi ministère de la santé wàññi na juróom-benn fukk ak juróom-ñett ci ay nit yu amee jàngoro yi Covid-19 fanweer ak juróom-ñeent yi ay cas communautaire lañ xamuñu ku leen wàll ba léegi muy gën di jéggi dayoo am na ñeent fukk ak juróom-ñeenti nit yu sonn loolu ñu ne ci bërëb bu fajukaay yi tey jii li xayma geeg docteur Mamadou Ndiaye di directeur de la prévention. fukki fan ak benn ci weeru août bi ñu nekk. ministère de la santé et de l'action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim ci juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn test yi ñu def juróom-benn fukk ak juróom-ñeent ak juróom-benn fukk ak juróom-ñett ñoo ci positif ci ñooñu am nañ ci ñaar fukk ak juróom-ñeent cas contact mooy ñi nga xam ne dañoo am feebar bi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. am nañ ci fanweer ak juróom-ñeent cas communautaire juróom fukk ak juróom-ñeent ci malade yi ñu hospitalisé woon wér nañu te dinañu génn bés ni ki tey bu ci yàlla àndee ñeent fukk ak juróom-ñeent malade ñu ngi ci réanimation ñaari malade ñàkk nañ seen bakkan bésu démb altine fukki fan ci weeru août bi ñu nekk ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan ci bésu tey dalee ko ci cas bu njëkk ba Sénégal woññi na fukki junni ak benn ak ñett téeméer ak juróom-ñett fukk malade ñi nga xam ne jot nañ ci doomu mbas mi. ci région bu Diourbel nag seetlu gi mooy téeméeri nit yu amee jàngoro bi daanaka juróom-ñaar yi daf leen di faat mu di ab xayma bu jéggi dayu boo koy gam-gam lekk bi ñu nemmeeku ci Sénégal gi yëpp mu di téeméer boo jël ñaar ak xaaj bi Diourbel jamono ji moo jël ñetteelu place ci région yi mbas mi gën a la jël yenn ci ay xayma foofu ak suñu ndaw lañu fa teewal di Babacar Diouf. limu ki nga xam ne ñoom ñoo fi am coronavirus ci région bu Diourbel région bi de moo jël ñetteelu place bi ginnaaw Dakar ak Thiès ak lim boo xam ne nii mu ngi toll ci juróom-benni téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom ñi ci faatu ci Covid-19 bi boo koy xool toll nañ ci ñeent fukk ak juróom ba tax région bu Diourbel nekk région bi nga xamante ni ñi fi faatu fi la ñu ëppee boo koy xool sax téeméer boo jël juróom-ñaar ya ñàkk nañ ci seen bakkan ci Sénégal nag booy xool ci région yi téeméer boo jël rek ñaar yu teg ñoo ca ñàkk seen bakkan région bu Njaareem nekk foo xam ne ni ñi fiy faatu ci Covid-19 bari na lool di ko waral nag lenn li moo di ñenn ñi duñu teel a ñëw ci kër docteur te dimuñ fi ñëwee sax dañuy indiwaale yeneen jàngoro li ëpp ci cas yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci diwaan bi nag ci transmission communautaire la loolu nag ci fu mu ëppee mooy département yi di Diourbel ak Mbacké ci département bu Bambey bi mbas mi tàmbalee ba léegi ñaari téeméer ak fukk ak juróomi nit lañ fi jël defal leen prélèvement xool seen yaram ci loolu juróom-benn fukk ak ñeent ñoom la ñu xalaatoon ne am nañu corona bi wante ca cappaandaw la kenn rek moo ci am corona ci région bi nga xamante ni moo nekk ci digg réew mi feebar bi ñi mu gën a yàpp mooy ñi nga xamante ni seeni at mu ngi toll diggante fukk ak juróom-benn ak ñeent fukk ak juróom-ñeent ñeneen ñoo xam ne nii feebar bi yàpp na leen mu jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñoo am juróom fukki at
jëm juróom benn fukki at. ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wërgu-yaram nag nee na bu région bi tolloo fii dafa fekk ne fi mu nekk nii liñ doon tere yépp ñu ngi ko fiy nemmeeku waat mu jëm ci dajaloo yi sol masque kenn faratal ko fi te tamit li nga xamante ni mooy moyen de transport yi liñ ci doon surcharge mu ngi tàmbaliwaat ba léegi ba tax ki nga xam ne moom moo jiite docteur yi nekk ci région bu Diourbel di docteur Mamadou Dieng nee na dina am yeneen jumtukaay yoo xam ne nii dinañ ko teg pour rek xeex ak ñi nga xamante ni dañuy salfaane li ñuy tere ci mbas mi. Babacar Diouf ca Ziguinchor mu di beneen région commune ba ca boppam daanaka fa la mbas mi gënee law ndax ci fukk ak juróom ci cas communautaire yi ñu wàññi démb ci altine gi fukk ak ñaar yëpp ci commune boobule loolee li ko gën a waral bokk na ci tabaski bi ndax daanaka ci ndorteelu weeru ut bi ba léegi am na ñaari téeméer ak fanweer ak benn ci ay cas yuñ fa xayma Ousseynou Diatta moom la ñu dénk point focal Covid 19 foofu ca région bi ay kàddoom ci micro Boubacar Diassi ak Lamine Mandiang. Commencement ba léegi ñu ngi ci 304 cas yi nag répartition cas yi donc am nañu 166 cas communautaires 127 cas contact suivi ak 10 cas importés léegi su loolu yëpp tamit Ziguinchor am na ci 231 cas loolu yëpp cas yooyu yëpp ci biir commune Ziguinchor la amee Ziguinchor kese commune Ziguinchor suñu seetloo tamit ci cas communautaire bu région bi am yëpp 166 yi Ziguinchor tamit am na ci 125 bu ñu génnee ci tabaski bi c'est-à-dire du 1er août ba léegi ba tey am nañu 50 cas tamit 50 cas yooyu tamit 37 yi communautaire lañu donc 13 yi ñoom ñooy ay contact suivi si diggante bi tamit am na ay mort semaine bi rek am nañ ci 5 décès donc encore une fois ñu ngi ñaax nit ñi ñu jël seen matuwaay nañu respecter mesures barrières. Thiès xam ngeen ni moom moo jël ñetteelu place bi benn ci département yi di Mbour foofook jàngoro bi nam fay lawee tiital na kilifa yi ba woote nañu ab benn ndaje ni ki alxamis gi lañ koy amal ñoom kilifa yi teg ci di woo askan wi ñu wàccoog lépp luñ leen digal lu ci mel ni wala sax rawatina di takk masque fu ñu mënti toll ndax département bu Mbour jamono ji mi ngi ci ñetti téeméer ci ay cas Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye. lu may semaine Mbour am na lu ëpp fanweeru cas communautaire quartier yu nekkee ci communes yi yëpp feebar bi laal na ko. maire yi moom li mu mën toujours mi ngi koy def ñun jënd nañu ay masque dëkk bi kenn mënta wax ni amul masque koo ci laal boo ko lambee mi ngay 4 masques wala 3 masques mais yenn saa yi da ngay tase ni an sa masque mu lamb poche bi génne ko te loolu jaaduwul wala nga takk ko nii benn bi di lang sa nopp benn bi di kii wala nga takk ko sa baat amul njariñ léegi nag temps yi fan yi bi ñu déggee ñu ne ku ci takkul masque danañ la jàpp boo duggee ville ku ci nekk ngi takk sa masque waaye bu ñu génnee biir centre ville bi dugg ci quartier yi ñu bari dañuy dindiwaat seen masque te masque bi da nga ko war a téye ba dem ba sa kër raxasu bi ñu ngi koy wax ndax ñun maire Mbour barki dem rek jënd nañu 100 lave-mains dugal ko ci école yi bés bi set ñu ngi def ay publicité ci rajo yi télévision yi pour wax leen ni feebar baa ngi fi nañu gën a moytu waaye Mbour li nga fi gis moom dafa xaw a doy waar ndax dëj yi da ngay gis dëj yi léegi nit ñi dañuy ñëw toog ci dëj ba ngoon mënoo ci dara bu ñuy suuli ñëppay dem bu ñu demee imam bi ci boppam mooy ñaan foofu def fi daaw ne mën ngeen a ñibbi mais ñu bari du ñu ñibbi dañuy dellu si ñun nag naa leen ñun maire Mbour moom du ñu def relâchement mooy ñun chaque jour que Dieu fait comme ni ma ko waxee léegi ñu ngi koy yëgal population bi di leen wax ni kat ni li ngeen di war a def ni ngeen war a def waxuma la sax loolu barki dem rek dañoo réew ñoo ñu jënd ay pulvérisateur yu mag yooyu nga xam ne dañ koy jox waa service d'hygiène. fi mu ne nii feebar bi am na doole ci département bu Mbour teewul am na ci yenn ci ay commune ba léegi yegg seegu fa fu mel ni Ngexoox. alhamdulilah rabil alamin ça ne veut pas dire que Ngexoox nag mucc na ci ñun yàlla nag moo ñu fee dugg mais ban na dëkk muccul parce que gis ngeen ne dëkk bi actuellement nii mbir mi dafa yokku dafa doy waar dafa gën a garaaw quand je dis dafa gën a garaaw mooy booy xool tey cas yi nga xam ne mooy cas communautaire yi. ay 180 quelques cas yi ñu doon wax ay 5 cas bu amoon sax nit ñi tiit mais léegi 180 quelques cas ay 200 cas yoo xamante ne nii cas yoo xamante ne ñu ngi ko jëlee ci ay xew. de soit à raison mooy lan mooy xam na feebar bi existe na xam na feebar bi mu ngi fii xam na feebar bi mu ngi lore feebar bi xale yi lay dal ñu wàllu ko mag yi wala mag mu dal te mag mu dal mag yee ci gën a dee
xale yi ñoo ëpp ñi ko am mais troisième âge yi ñoo ciy perte ñooy payer les pots cassés. bi feebar bi tàmbalee ba léegi kilifa gu ne dugal na ci loxoom mooy ku yëngu ci wàllum politique aada wala diine. lii ñi ñëpp war a def mooy sensibilisation bi ñu gën ko renforcer demaat ci population yi duñ fa dem nag ak ay loxoy neen dañuy dem yóbbuwaale ay masque ak leneen lu ñu mën a yóbbu gel ak lu ñu mën a yóbbu jox leen ko mais bii yoon nag ñu ñaan leen pour que masque yi ñu koy sol pour que disposition yi autorités sanitaires yi teg pour que ñu mën a xeex mbas mi nit ñi mën ko respecter ndaje yi ci ngénte yeeg ci dëj yeeg ci yeneen ak yeneen li nga xam ne mënul ñàkk vraiment ñu éviter ko ñu moytu ko pour que mbas mi yem si parce que man tendance bii ma gis muy demee nii je crois que buñ si waxul bu ku nekk jëlul say responsabilités mën na àgg fu jéggi dayoo. feebar bi ni mu jéggi dayoo ci département bu Mbour tax na ba jeudi bii ñu jëm dinañu amal waxtaan ngir jéem a xool nan la ñuy def ba mën a jaamarloo ak moom. Professeur Moussa Seydi moom mi jiite service maladie infectieuse bu hôpital Fann moom nag mi ngi def ab taxaw seetlu ci mbas mi te di wax it lu bëri loo xam ne amaana umpale na sénégalais yi ci benn waxtaan bu mu seex ak télévision Futur Média dellu si waat na ci cas communautaire yi gën di yokku fan yi ak xew-xew yu mag yi ñuy waajal fii ci réew mi naka la ñu war a mën a def ba jàngoro bi du ñu lëjël ak lii di ay xayma yu ministère de la santé di joxe te nit ñu bëri jàpp ni loolee amul Chérif Dia lañ ci àndal ci ay leeral. ay boroom xam-xam ci wàllu kër docteur njortoon ni tabaski gi ak dem beeg dikk bi dina tax mbas mi law fii ci Sénégal rawatina yokkuteeg cas communautaire yi ñaar yooyu nag scientifiquement kenn mënu ko firndeel ndem sax chef service des maladies infectieuses bu hôpital Fann di professeur Moussa Seydi dàqu ko. mun na am lien ak tabaski bi parce que incubation feebar bi 2 jours la ak 14 jours mais. li gën a bëri 6 jours la juróom-benn fan kon mun na nekk loolu la waaye munaguñ ko prouver te gëstuwuñ ko rassemblement boo gis surtout bu ànd ak ay déplacement comme tabaski day ànd ak risque feebar bi gën a bëri si dëkk bi. tabaski googu it taxoon na rek comité national de gestion des épidémies doon rek dànkaafu nit ñi ngir rek kilifa yi mën a wax nit ñi bu ko defee duñ mën a dem ak dikk génn Ndakaaru dem ci yenn diwaan yi li tax nag nit ñi gën a tiit bokk na ci ay xew-xew yoo xamante ni kon ñi ngi leen di waaj a amal muy xew-xew diine ak yeneen ba tax na yooyee tegtal ba léegi waa kër docteur di ko firndeel. feebar bi xàmmeewul jullit ak ku dul jullit kuy fo ak kuy topp boromam wala leneen ak leneen feebar la virus la amul discrimination su nu muy attaqué nit ñi donc pour ñu xam ne rassemblement nag boo mënta jël risque la. pour feebar bi jógee fa gën a bëri donc su rassemblement suñ ko mënee ñàkk a def ñàkk ko def moo gën waaye su fekkee ne mënuñ ko ñàkk a def am na anam buñ ko war a defee anam boobu nag wax ak ministère de la santé et de l'action sociale mu joxe ay mesures ba pare dimbale si ni ñu koy organiser ba mu bañ a indi problème. mu mel ni kon gérer yooyu événement dina jafe ci gouvernement bi rawatina bu fekkente ne ay mbooloo dañ fay daje te lan fay sàkku muy respect gestes barrières yi. mun caa ñàkk. Professeur Moussa Seydi taxaw na bu baax nag ci xayma yooyu ñuy joxe bés bu nekk tukkee ci ministère de la santé te ñu bëri di jàpp ni yëf yi teguwul ci yoon moom nee na amul benn yoon boo xamante ni mën nañoo jàpp ni xayma yooyee du dëgg moom professeur Moussa Seydi dañ koy déglu ak Abdoulaye Cissé ak Yaya Diallo. exactement ñaata la il faut bés bu nekk nga def test. parce que tey soo defee test sa nit ki amul feebar bi suba mun na ko am te loolu am fen si àdduna su fekkee loo si dégg it mooy defuñ gëstu pour def lu ñuy enquête de prévalence xam pourcentage nit ñu am feebar bi loolu it amaguñ ko. ñetteel bi mooy lan loo xam ne mën nañ ko dégg si li nga xam ne wér naag wérul mooy est-ce que ñu diagnostiqué ñëpp ñu ngi koy wax su fekkee loolu lañ ko déggee waaw ñëpp ñu si faatu it te ñu xam ne si loolu lañ faatu it ñu ngi koy wax amul kenn kuñ si nëbb. chiffres yi ministère de la santé et de l'action sociale di joxe lu wér la. moom professeur Moussa Seydi seq waxtaan bu yaa ak Abdoulaye Cissé di ngeen ko mën a déglu lépp lu yàgg dara ci télévision Futur Média du ñu tàyyi kon di ko wax ka communautaire yi mu ngi jéggi dayoo te ku nekk war ngaa tiit jamono ji ci ñaari fan képp wàññi nañu ci réew mi téeméer ak fukk ak benn nit yu amee jàngoro bi te xamuñu sax kan moo leen wàll kon faaw ñu gën a yokk wàllum communication bi di wax ak askan wi rawatina ñuy respecté lépp lu ñu wax lu ci mel ni di takk
masque fu ñu toll bu ñu nekkee ci mbooloo Ibou Diouf. li mu wasaaroo ci àdduna wërngal këpp noone la fitnaale réewu Sénégal njaxare la jural askan wi gannaaw jafe-jafe yi nga xamante ne indi lan leen ko ci seen wàllu dundin boobaak léegi nag docteur yaa ngi def kem kàttan ngir mën a am garab gi wala sax li nga xam ne moo ko fi jële waaye dafa mel ni loolu moom antoogul fii ci Sénégal li ñu duppee cas communautaire maanaam ñi am doomu jàngoro ji te xamuñu fuñ ko jëlee daanaka moo ëpp fuuf ñi nga xam ne ñoo wàll ñuñ ko xam ci ñaari fan yi rek lu toll ci téeméeri nit ak fukk ak benn amee nañ doomu jàngoro jooje loolu rek di firndeel lii di cas communautaire moom dafa romb ñi nga xamante ne ñoo koy wàllante seen biir ñu naan leen cas contact jafe-jafe yi ni tax jamono ji ñi nga xam ne ñooy kilifa yi di ragal sax ñi bàyyeekoo ci tabaski bi gën a fësal li ni mel waaye ñu ngi dalal seen xel ne leen laataa ñuy mën a addut li ni mel foofu ñu toog diiru fukki fan ak juróom laataa ñuy mën a xam résultat yu bàyyeekoo ci ñi nga xam ne ñoo demoon biir Sénégal dem fête ji tabaski. bu ñu jëlee nag gox yi nga xam ne ñoo gën a sonn ci li nga xam ne mooy mbas mi di coronavirus jamono ji nag ñu xaymaa ñi loru ci doomu jàngoro ji fii ci Sénégal lim bi daanaka romb na 200 nit ak fanweer yoo xam ne rek ñoo ci loru jamono ji nag ñu ne faw ku ci nekk dugalaat sa loxo ci xeex bi saxoo digle yi ngir ñàkk sa bopp ko defee tamit lu aju ci wàllu masque bi ñu faratal ko bu baax a baax jafe-jafe yi nag mooy nees def ngir fësalaat li nga xamante ne mooy njëriñu lii du masque ndax bu amee ñu jàpp ne amul solo ñeneen ñi moom nañ koy jëfandikoo lu ñu mat a xoolaat la. niñ leen ko doon waxee sànq ci bopp xibaar yi Russie nag nee na defar na ñaq bi njëkk di fàcc jàngoroy Covid 19 boobule ay kàddu yu tukkee ci njiitu réew ma di Vladimir Poutine benn jàkkaarloo bu mu doon amal ak taskatu xabaar yi tey jilee nee na sax ñaq boobu noonu defal nañ ko doomam kon yëf yi mi ngi dox vaccin bi ñu ngi ko tuddee Sputnik V te dinañ ko def en circulation maanaam di ko dàmbalee jaay benn fan ci weeru janvier atum 2021 nee na am na lu toll ci ñaar fukk ci ay réew sax yu commandé ba noppi Salif Sow lañ ci àndal ci ay leeral. ñàkk bile fileeg janvier 2021 maanaam fileeg ñeenti weer war nañ koo mën a jëfandikoo ba tax na sax am na dëkk yoo xamante ni ci àdduna bi def nañu commande kon lu tolloog milliardu ñàkk ñu ngi koy xaar dëkk yooyu seen lim mot na 20 Russie kon nee ñu guleet ñu indi garab bi nga xamante ni mën naa fàcc li nga xamante ni moom mooy doomu coronavirus bile. talaata gi la ko président Poutine daal di xamle moom président russe sax xamal ne askan wi ne doomu boppam garab ga fajee nañ ko mu doonoon ci benn vidéo conférence boo xamante ni mi ngi ko doon amal ak waa gouvernement am ñu tegoon ko ca télé ba vaccin bi bu baax la te it kum xas ba dugg sa yaram doomu jàngoro ji du la mënal dara noonu la ñu dalalee xel yi ñoom Russie ci jamono jooju Covid 19 mu ngi wéy di yóbbu xel yeeg xalaat yi lee 20 millions doomu aadama yi nga xamante ni war nañ ko amee lim ba dina ko mot balaa samedi bi di ñëw loolu waa OMS di ñu gàccoo wàllum wér-gu-yaram ci àdduna ñoom ñoo ko xamle di kuréel googulee waaye ba tey xamal nañ ñu ne am na dëkk yoo xamante ni nañuy doxee di xeex coronavirus lu baax la fa looloo mel ne fi nga xamante ni mooy Rwanda ak it Nouvelle-Zélande ndaxte foofa kilifa yëpp fa dañoo wax ay dogal te askan wa it respecté ko ba mu jaar yoon moo tax doomu jàngoro ji di coronavirus amul doole dara ci dëkk yooyu lay ndaxte ñoom dañoo wone fulla fayda ak yar gu mat sëkk. jërëjëf Salif Sow mbas mi nag tax na ba yenn ci ay jàngoro ñu xaw koo fàtte lu ci mel ni sibiru xeex bi dafa dellu ginnaaw bu baax a baax bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur programme national de lutte contre le paludisme moom nee na askan wi ñu bëri sax dañuy bañ a dem ci bërëbu fajukaay yi ndax ab ragal te jamono ji ñetti région Kolda Tambacounda ak Kédougou fa la yëf yi ëppee ndax téeméer boo jël Sénégal ñi amee jàngoroy paludisme boobule juróom-ñetti fukk ak benn ya foofu la ñu nekk Dakar moom daaw ba ren seetlu gi mooy yëf yi dafay gën di jéggi dayoo Fat Bintou Konté ak Youssou Baro xeex bi nga xam ne jamono ji moom la ñuy xeex li nga xam ne moom moo di mbas mi tax na jàngoro bi nga xam ne moom moo di sibiru xeexam am ay tolof li ñu am benn ragal boo xam ne dañ koy jàngat ci feebar bi nga xam ne mooy Covid 19 bi bu ñu deful nànk lii nga xam ne moom lañ amoon ci ay jéego ci fukki at yi mujj yi bu ñu deful nànk dina am ay yàqu-yàqu yi ci am. comme sibiru bi nag dëkk yi nga xam ne moom la gën a bëri moo di dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bët saalum réew mi nga xam ne lu ëpp ci 81% des cas fa lañ leen di gis mu nekk ci diggante Kolda Kédougou ak Tambacounda. boo xoolee tey ba ñu xayma suñu li ñu am ci kaw paludisme la at mi ñu weesu boo jëlee téeméer bu nekk mën nañ ne juróom-ñetti fukki yëpp pratiquement ci gox yooyu lañ koy gis Kolda Tambacounda ak Kédougou
bu ñu jëlee tamit lii nga xam ne moom mooy ñiy faatu ci sibiru boo jëlee plus de 80% mooy téeméer boo jël ñaar fukk juróom-ñetti fukk yi ñu ngi koy retrouver foofu ci gox yooyu quoi. région de Dakar bi nga xam ne sax sibiru bi wàññeeku woon na fa bu baax ma ngay dellu si waat ndax ñàkkum takkum moustiquaire. Dakar quand même sibiru bu wàññeeku na bu baax a baax mais ba ñu xoolee xayma 2018 ak 2019 li nga am ci wàllu kaawu sibiru dafa commencé di yokk nànk-nànk ba tax na nit ñi foo ñu gën a góorgóorlu parce que Dakar dañoo jàpp ne ñoom sànke waa àll bi rek ko war di takk alors que ñoom dañoo war di takk sànke parce que fu ndox di taa rek sibiru mun na fa am te lii nga xam ne mooy Covid 19 bi aussi dafa am benn frein boo xam ne daf ko indi ci population bi dematuñ ci structure de santé yi parce que yaram bu tàngee ñaar lay mën a doon soit mu nekk Covid bi wala mu nekk beneen feebar buy joxe yaram bu tàng wala mën na nekk sibiru. ngir xeex nag li nga xam ne moom moo di sibiru bi ci Sénégal lu toll ci 1 million de moustiquaires imprégnés ki nga xam ne moom moo di programme national de lutte contre le paludisme distribué na ko ci dëkk bi lee nit ñi nag ñoom ñoo ci des ngir takk seeni moustiquaires. jëmbat garab bokk na it ci pexe ngir xeex mbas mile ndax bëri na ay garab yoo xamante ne mën nañ koo jëfandikoo di xeex ay jàngoro bu ñu sukkandikoo ci ñi seen xam-xam màcc ci wàllu woowule adjoint gouverneur bu Thiès tax na mi ngi woo ndaw ñi ñu gën a farlu ci loolu le ndax bés bi ñu jagleel garab dimanche la woon ca Thiès moom ñu ngi ko célébré ca diwaan boobule ñu naan Ngandiouf nekk ci département bu Tivaouane Cheikh Anta Diop say laatiir bi ñu jagleeloon garab doon ko amal fii ci Ngandiouf mu nekk nag daje boo xamante ne waxtaan nañ lu yaatu lu jëm nag ci wàllu garab njëriñam rawatina jamono yi nga xamante ne mbas mi dugg na ci réew mi. inspecteur régional eaux et forêts bu Thiès am na garab yu bëri yoo xamante ne ñu ngi leen di soofantal waaye garab yooyee tey jii gis nañ ne dina faj jàngoro yu bëri rawatina coronavirus bi lëmbee réew mi. joxoñ nañu fële ca Madagascar sax gàncax goo xam ne nee nañu moo baax ci mbas mi. dégg naa ci fii suñu mbokk yi neeñ am nañ fi mbokk mu tudd mbanta maare xëy na sax boo muy tudd moo moon waa jooja ak a xeebu boo génnee nii ci ginnaaw dong lay sax kër gu ne am na fa dañ koy weq sànni dong waaye ak a baax te yooyu pourtant dañ ko war a jëmal wax ko nit ñi ñu xam ko di ko jëfandikoo bu ko defee kon jëmbat garab bi aar gàncax bi ci la ñuy jëlee li ñuy musal ci mbas mi. premier adjoint au maire bu Ngandiouf ne nag jàngoro ji di coronavirus bu duggee ci réew mi di fi lëmbee dafa fekk ne li fi mag ñi bàyyi woon la ñu bàyyi ginnaaw te it dañoo jël li ñu moom jëlit li rab yi moom. li nga xam ne si mooy coronavirus ñii ne leen ci pengole la jógee te pengole ku ne xam ne rabu àll la te xañ na bu ñu ko bàyyoon fa nekk du jox ak doomu aadama kon nag ni ko kilifa yëpp waxee il faut que ñun ñëpp ñu xam ne àll bi li ñu koy aar nekkul man nekkul yow nekkul eaux et forêts bi kenn ku nekk war nga ca bay sa waar. ñi teewoon fii ci Ngandiouf waxtaan nañ bu baax sottantee xalaat génn nag garab gu nekk la muy faj nit ñi dëkkoon nañu waaye nag tegtal yi nga xamante ne moom la waa kër docteur joxe woon topp nañu ko mu may ku ci nekk takk masque. ñu des ci lu nu mel muy mbay mi ci diggante atum 2012 ba jamono ji état bu Sénégal nee na jënd na 2 junni ci ay tracteur ngir fexe ba gën a ñoŋal secteur boobule ay kàddu yu tukkee ci jëwriñ bi ñu ko dénk la di Moussa Baldé demoon fële ca Kolda moom mu cay dolli nag ni am na yaakaar ci campagne agricole ren beek dina baax Abdoulaye Diallo ca Kolda. mu ngi amal ay jéego yu rëy ci wàllu mbéy mi rawatina depuis bi Macky Sall nekkee ci boppu réew mi loolu la jëwriñ ji ñu denk wàllu mbéy mi daal di xamle ginnaaw bu mu defee ab dox nemmeeku ci lu jot a xew ci tool yi. Macky Sall bu mu ñëwee dafa créer ci ministère agriculture direction modernisation de l'équipement rural maanaam nan la ñuy changer jumtuwaay yi ba ñu am jumtuwaay yoo xam ne dañoo méngoo ak jamono loolu moo tax man nekkuma seulement ministre de l'agriculture dama nekk ministre de l'agriculture ak équipement rural nag ci wàllu tracteur Macky Sall bi mu ñëwee dugal na fii 2 junni tracteur ci monde rural bi loolu boo ko xayma 1960 ba moom mu ñëw defuñ ci sac genn wàll bi maanaam sac boo ko méngalee il faut 10e bi moom la ñu war a def avant ci wàllu moissonneuse muy loolu aussi bassin Lanambé dañ doon àbb moissonneuse wala loué ci yeneen dëkk léegi kenn waxul problème moissonneuse te mujj gi sax ci weer bi passé am nañu moissonneuse à chenille loolu rek moo fa desoon. moo ngi rafetlu it tolluwaay gàncax ga mbéy ma. donc mbokk sorgho maanaam gerte ceeb lépp vraiment yokk na ci affaire emblavure donc gëm nañ ni bu ñu amee aussi ndox ba mu fem bi gis ngeen ne àll bi nu mu rafetee gàncax bi nu mu rafetee gëm nañ ne dinañu am production boo xam ne mosuñu ko xalaat.
rafetlu it ni ndaw yi sooboo ren ci biir mbéy mi. te loolu dañ ko seetu maanaam presque Sénégal yëpp ren xale yu bari dañu vraiment ñëw delluwaat ci mbéy donc loolu moo tax ñu yaakaar ren ak nawet bi ñu am dinañu am production boo xam ne macha allah gis nañu ko gis Sénégal. yooyu yëpp ñoo waral bi jëwriñ ji ñu denk wàllu mbéy mi di dundee yaakaar ne campagne agricole bu ren ji dina am mujj bu rafet ci wàllu góob. ñu dellu si fii ci Ndakaaru ab benn jaaxle bu tukkee ci askan wa nekk fële ca Bambilor rawatina maire ba ndax ay cité yu bees yi ñu tabax foofule daanaka amuñu sëkk ba nit ñi bu ñu amee néew dañuy dem ci yeneen diwaan di leen fa rob te loolee day indi ay jafe-jafe maire bi nee na sax li muy ñaan service technique yi mooy képp koo xam ne promoteur nga ngay tabax cité foofule nga boole waale ci ay sëkk ngir wàññil askan wi ay jafe-jafe Ndiaye Diop moom mooy député maire bu Bambilor dañ koy lu ci micro Ousseynou Thiam ak Ahmadou Mamba Samb ndaw ñuy foye mais nit ñi fi dëkk dañu génn àdduna bu ñu génnee àdduna il faut duñu leen bàyyi ci kër yi dañu leen di génn suul leen mais bàyyiwuñu espace bu ñu war a mën a suul doomu aadama yi ba ñoom seeni niiw ñu ngi koy mën di suul armeelu Gorom 2 wala armeel yu Bambilor donc service technique yi bu ñu leen di présenté lu toll ni 100 hectares ay nit war fa dëkk war nañu xam ne 100 hectares bu fa nit dëkkee ça fait plus de 5000 personnes donc loolu dëkk la 5000 personnes nag fu ñu ne dinañu feebar dinañu dee mais bu ñu dee il faut am fu ñu leen denc kon loolu bokk na ci li nga xam ne ay exigence la war a doon ci service technique yi ci dossier yi ñu leen di présenter pour que ñuy joxe seen avis ndax 150 hectares nga bëgg ko def lépp ay kër 100 hectares nga bëgg ko def lépp ay kër xalaatoo sax ay armeel ah non loolu ñun problème boobu la ñu am. procès bi dox ci diggante maître Moussa Diop ak Barthélémy Diaz dàq nañ ko ba ñaar fukki fan ak juróom ci weeru août bi ñu nekk ngir ñu mën a fay consignation bi ñu xayma ci fukki junni directeur général bu Dakar Dem Dikk nag moom moo dem ca yoon di kalaame maire bu Mermoz Sacré-Cœur ndax nee na dafa wax lu dul dëgg ci moom teg ci di ko saaga mu ne ci ay émission yu am ci ñaari télé moom Barthélémy Diaz dafa ne maître Moussa Diop ab sàcc la looloo ko naqari ba tax na jamono ji mi ngi laaj daanaka genn wàll million ngir ñu dàmpee ko dañuy egsi ci ponk bu mujj li yëglekaay yi xëyee tey ak Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf nit ku ñu jàpp ci mbedd mi ndax ñàkk sol masque ñi la jàpp tooñ nañu la nit ku xam-xamam màcc jëm ci wàllu yoon di maître Demba Ciré Bathily moo ko wax ci l'Observateur ubbil yéenekaay bi arrêté bi fi ministre intérieur tegoon fukki fan ci weeru sulet 2020 jëm ci di sant nit ñi ñuy maskaw la avocat bi gis ne am na lu des ci arrêté ba ndax fa arrêté ministériel ba di santaane ñu fay maskaw moo di ci lieu de commerce yi ci transport yi ci biir service yu administration beeg service yu secteur privé gi waaye amul fànn fu ñu bind ci dogalub Aly Ngouille Ndiaye bi ne nit ñi dañoo war a masqué wu ci mbedd mi beneen avocat di maître Assane Dioma Ndiaye feelu maître Bathily ci journal bi di ko dëggal di ñu wax ne arrêté baak li ñu ci bind ak ne ñu ko bindee dese naa matale maître Bathily jëlaat kàddu gi ci yéenekaay bi tegal ñu ci ne bu doon ci état d'urgence la ñu nekk ba léegi kon kilifay réew mi danañu am sañ-sañu sant nit ñi li leen neex wax leen li ñu bëgg ak fa ñu bëgg ñu yem fa waaye arrêté ministériel bi ministre intérieur génnee fukki fan ci weeru sulet 2020 dabaliyaat ko juróom-ñetti fan ci weeru août citoyen bu mu neex mën nga ko attaqué ji ca Cour suprême ndax amul ndëgër lay lu wér li wér te wóor la Tribune nee nañu moo di Aly Ngouille Ndiaye ak waa këram caaxaane wuñ colu masque wi ndax ci week-end bii ñu génn rek police teg na loxo ci réew mi junni doomi aadama ak ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk yoo xam ne ñàkk solo masque lañ leen jàppee ñii ci wata yi lañ leen jàppee ñii ci boutique ak magasin yi ña ci des fa ñu doon defee sport journal bi boole li ñenn ñi bañ a soli masque ndaje yi ñuy aay am ñu koy def ba léegi ak it ñi nga xam ne ba fi mu nekk ni wopp si yëgaluñu ko seen yaram moo waral mu gis ne ñàkku ger gi am ci réew mi mooy li ñu nar a jural musiba ci corona bi ne nit ñaa ngi dajaloo ci plage yi ca Tamba ay gone yu fa bëggoon a football ñu aay leen ko ñoo dem songi gendarmerie dëkk ba masque yi ñuy takkaloo nit ñi journal li quotidien xëy na di ñu wax li ci ginnaaw masque yi xamal ñu ne jaaykati masque yi jamono ji waxatuñu dara ne seen bamba nga cay maase bu baax a baax daje nag jaaykati masque yu ko dëggalal xibaar bi ba wax ko ne njaay maa ngi dox dem ci journal Le Quotidien mi ñu wax ne ñetti weer yi di ñëw bu ñu moytul coronavirus bi dana jur ci réew mi lu dara jarul ne ginnaaw tabaski gi ñoo ngi jëm ci événement yoo xam ne bu ca nekk faawu mbooloo dafay daje mu di gàmmu gi màggalu Tuubaa gi ak rentrée universitaire gi yéenekaay bi gis ne yooyu yëpp ay événement la yoo xam ne bu ñu ci jëlul matuwaay yawar bu ñu ci génne dina bari ci réew mi ñu tëdd sang bu tedd ba ca Tiwaawoon di Sëriñ Babacar
Sy Mansour xalifa général des Tidianes Grand Place nee nañu mi ngi wax ñetti digle di recommandation yu ñu war a def ngir mbas mi nee na nañu saraxe ñaante tuub mu ne ñi nga xam ne xam nañu dara ci feebar bi bu ñu ciy waxati la ñu cay wax nañ ko wax ci wolof ñëpp déggandoo ko ndax làkkum tubaab mi bari na te français du ñëpp ko dégg ci réew mi ci vox populi mën nañu folli dal ci suñu kaw buñ ci bëggee génn faaw dañuy saraxe ñaan boole koog noppi ngir nangu dogalu yàlla bi dal ci suñu kaw Les Échos nañu Serigne Babacar Sy Mansour nee na waxul ngir contre gouvernement dadi ku nekk am nga say dëgg yooyu wax ki nga ko war a wax li ñu journal Source A xëy wax dina jafe nit ñi jàppee ko dëgg ca Touba la ñu ne am na fa fanweeri doomi aadama ak juróom-ñett yoo xam ne dañu leen a testé gis ne dañoo corona te dem faju ji ak ku leen rey la ñu yemale nangu ñoo dem ca centre de traitement ya ñoo nga ca biir dëkk ba di doxi seeni muraada di dem ak a ñëw journal bi nañu dem nañu léegi sax ba autorité médicale yi ci Touba xamatuñu ci ñoom dara woppi coronavirus gi la Sénégal nee nañu bàyyiwul fenn ci réew mi waaye ca Ziguinchor moom na mu fa mel ma ngay bëgg a jéggi dayoo ne démb rek gis nañu fa fukki cas communautaire ak ñaar te cas yooyee bokkut ak cas contact yu bari ya ñu fa nemmeeku temps yi li ñu doon dégg temps yi ci réew mi mu di genn gone gu jigéen gu corona ñu yóbboon ko ci benn centre de traitement doon ko fa faj am kenn ci volontaire Croix-Rouge yi ku ko fa fekk siif ko violé ko libération nee nañu waaye Croix-Rouge joojee ñuy tuumal viol gi ma nga ca kaso ba juge bu 6e cabinet moo ko mandat dépôt ni waa sûreté urbaine def ba ràññee ko xàmmee ko moom waa ji ci fanweeri volontaire yu Croix-Rouge yi libération bind na ko ba bindit ne waa ministère de la santé wàll si nañu ci yëf yi ba porter plainte contre waa ji ñuy tuumal ñang la sant mbir yi ma nga xewee ci hôtel Novotel l'observateur mi njëkkoon a siiwal xibaar bi xëyaat na ci tey ba dolli ñu ci leneen lu yéeme sax mu di li ndaw si wax ak li gynécologue bi gis ci ay testem yëf yu taq na suuf gynécologue bi defal na xale bu jigéen bi ay test la mu am ci ay résultat mi ngi ci page 9 bu journal l'observateur. jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye ci kanam tuuti li xew ci biir internet bi ak Mamadou Ndiaye ak Mairie Bey ma ziar leen bàyyi leen ngeen nuyu téléspectateurs yi laata ngeen di dellu si. ñoo ngi lay fay soxna Natta di nuyu téléspectateurs yi comme niñ ko baaxoo di defee altine ba alxames ma ànd ceeg Mairie Bey Diouf ñu ngi lay ziar fas yéene ñëw léegi ci li xew ci biir internet bi xam naa ne yow journaliste 2.0 wala léegi journaliste 3.0. merci beaucoup Mamadou Ndiaye jërëjëf ci kanam tuuti lay doon li xew ci biir internet bi mbokk yi des leen ak ñun 19h30 yeneen xibaar incha allah di leen ñaanal ngeen yendu ak jàmm.